dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News daleen ak jàmm mbokki internet yu AGT News sénégalais yaa ngi dund ay jafe-jafe dara waralu ko nag lu dul la nguurab Sénégal gi ñu dénk suñu am réew te ba tey jilee mënuñoo indi ay saafara jëmale ko ci bëggi-bëggi askan wi courant bi jamono ji ni mu chéré métti na lool ci képp kuy sénégalais loolee tax na nag ñu ci bëri ñu ngi ciy daal di yëkkati seen kaddu waaye nag dañuy faral di wax naan lu yëngu lu ne la ko yënga la ko ëpp doole lan moo waral bopp ba tey 2012 ñu dénk nguurab Sénégal président Macky Sall ak i ñoñam sénégalais yi continuer di nekk ci ay jafe-jafe di dund loo xam ne amuñu fu ñu koy jooyee baadu kàddu yu Ousmane Sonko yile moom lañ nekk di gis jamono ji est-ce que nekkul ne conséquences yi moo nekk di dal ci suñu kaw. AGT News. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar je vous remercie. AGT News. mel na ni nag nguurab président Macky Sall am na ay lajj-lajj yu bëree bëri yoo xam ne def nañu ko ci lu ñeel politique de développement yi ñu war a yore askan wi ngir ñoom ñooñu lee mën a génn ci jafe-jafe yu ñu nekk dugg ci noflaay te mën naa ne il suffit tout simplement ñu am ay njiit yu baax ñu teg sénégalais yi ci yoon lépp itam luy alalu askan wi daal di koy dugal ci lu jaar yoon lu amul benn luubal waaye nag li kenn umpalewul mooy sénégalais yi sonn nañ kàddu yi Kéba Mbaye moo dikkaat jamono ji mu di les sénégalais sont fatigués loolu nag pour ñu am ci saafara ñun askan wi ñoo war a am fulla am fayda xam fu ñuy teg suñu tànk waaye itam gën a ànd ak suñu ngor suñu dignité ba kenn kuy def politique politicienne du am sañ-sañu taxaw naan nañu ko parrainé wala nañu ko votel 2024 at la moo xam ne jongante yi cay daal di am yàlla ñu mën a jaaree daal di suqaliku ba faw wala bokk ñu fas yéene des ci ndool ak ci métit yu dul jeex fekk na ne ka nga fal moom ma ngi ca noflaay ndax nag sa ay koppar moom la ñu koy toppatoowee ngir mu am dundin bu mucc ayib kon nag jongante yi atum 2024 yi ñuy dëgmal comme ni ñu ko waxee ñun ñëpp nañ ci ànd ak fulla fayda boole ceeg suñu ngor gu mat sëkk billet de banque mënuñoo jënd programme bu leer la ñuy xaar waaye itam dafay ànd ak discours ak parcours maanaam ñu xam fa nga jaar yaay kan ak itam saa su nekk booy yëkkati sa ay kaddu ci lan nga koy jëmalee ndax am na comme Ousmane Sonko li mu am muy pertinence cohérence ak constance surtout itam ñu dund loolu loo xam ne am nga ci résilience maanaam ña ngi la doon teg ay métit ngir nga daal di séddee wan ginnaaw askan wi daw topp say intérêt waaye defoo ko loolee la ñuy war boobule candidat la ñuy seet ngir ñun askanu Sénégal ñu mën koo dénk suñu am réew suivre ko topp ko ànd ak moom liggéey ñun ñëpp ñu boole defar suñu Sénégal ndax nag am réew ñëpp a koy sott buñ ci bëggee am lañu cay daal di séntu waaye faw mu am itam jiit boo xam ne melokaanam day nekk lu mucc ayib ay jëfam nekk lu ñu nawloo jaar-jaaram itam nekk royukaay ci képp koo xam ne daf koy daal di jiite lii moo di mbir mi kon nañu gànnaayoo suñuy carte électeur xam ne atum 2024 jege si na nañu ñaan fekkee ko ci jàmm ak salaam ngir mën a tànn suñu 5e président de la République du Sénégal. AGT News. Les Sénégalais sont fatigués. Tels sont les propos que tenait le père Kéba Mbaye, honorable juge qui a fait un parcours exceptionnel, qui est aujourd'hui cité tout le temps en exemple chez les magistrats pour que ces derniers puissent le prendre comme exemple afin de faire correctement leur travail et de se rappeler de l'éthique et de la déontologie qui doivent être les boucliers contre l'injustice subie la population vu qu'ils sont là pour rendre la justice au nom du peuple. Les Sénégalais souffrent, les Sénégalais sont fatigués, les factures d'électricité ont fait pleurer de nombreux chefs de famille, ce qui est anormal dans un pays comme le Sénégal qui devait dépasser ses problèmes depuis fort longtemps. C'est la raison pour laquelle les propos d'Ousmane Sonko tenus à l'Assemblée nationale contre le régime du président Macky Sall pour leur montrer leur incompétence a son importance aujourd'hui pour montrer encore une fois les conséquences du choix porté sur le président Macky Sall
en 2019 pour lui donner un second mandat. Voici ce pourquoi nous, la population sénégalaise, devons rester éveillés. Voici ce pourquoi nous devons être conscients de ce qui se passe réellement dans ce pays. Jamais parrainer quelqu'un pour des billets de banque. Je ne donnerai ma carte qu'à celui qui me présentera un programme réconfortant, un programme satisfaisant, sans pour autant oublier le discours qu'il tient tous les jours, mais surtout le parcours qu'il a eu à faire avant de devenir candidat. Il faudrait qu'il soit une personne à laquelle on peut faire confiance et qui a eu à occuper des responsabilités dans ce pays sans pour autant qu'il y ait des reproches négatifs bien justifiés qu'on ait eu à le faire. Par conséquent, c'est à nous, la population sénégalaise, d'ouvrir grand les yeux, être munis partout de notre dignité et de notre sens de la responsabilité, de savoir que 2024 est un tournant décisif à ne pas rater. Donc, munissons-nous de nos cartes électeurs, préparons le 25 février 2024 pour choisir notre 5e président. AGT News.